أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة mbokki académie de tasawuf ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte ak kontante ci dellu siwaat ak yéen ci sunu téere bu am solo bi di minhajul abidin bu al imam abu hamid al ghazali comme ni ñu ko waxe woon rek ñi ngi ànd ak yéen ba tey ci li nga xam ne moom la abu hamid tuddee aqabatul awaiq mooy li dox sa digganteeg sa boroom montagne yi ci dox yi nga war a jéggi góorgóorlu ko daf caa bokk ñetteelu aqaba ba ñetteelu montagne ba wala ñetteelu pakk ba moom lay tuddee pakk bi nga xam ne yenti gaar moom moo ci nekk maanaam ñeenti mbir yoo xam ne ñooy baale ñeenti mbir yooyu nag daf ne woon àdduna la waxoon na la noo koy nan la nekkee ak pakk ak naka nga koy jéggee ñaareel bi mooy mindeef yi alxalq te wax na la noo koy jéggee itam ak nan la nekkee pakk sa digganteeg sa boroom ñetteel bi mooy seytaane nan la nekkee pakk sa digganteeg sa boroom ak noo koy jéggee nooy xeexeek moom ba raw ñeenteel bi moom mooy nafs te mooy bakkan naka la nekkee pakk ak noo koy jéggee ci noo koy jéggee ak naka la nekkee pakk nag loolu lañu tàmbali woon ci bële weesu ci talaata jële weesu loolu nag la ñuy wéyal ba tey insha allahu ci wàllu woowu ndax waxoon nañ leen ni moom imaamul Ghazali waxoon na ne bakkan de li tax mu garaaw mooy moom dafa nekk ab noon waaye noon bu ñu sopp la noon bu ñu sopp la nga xam ne nit ki li muy def ci lu neex yépp bakkanam moo ko ci yóbbu waaye li muy moytu ci mbir yu metti yépp bakkanam moo nanguwul loolu moo tax nanguwul yu diis yi nanguwul yu metti yi nanguwul nangam bakkan bi moo jëmul ci loolu waaye itam li tax mu bëgg lu nooy sedd ak lu kii wëg lu rafet ak yooyu yépp bakkan bi la kon bakkan bu amul woon sax nit ki du am lu muy bëgg lu muy bañ ak yooyu waaye itam bakkan noonu la boo xam ne dafa nekk ci biir doomu aadama bokkuti seytaane dafay ñëw ci yow wax ak yow jéem laa convaincre ci dara waaye bakkan dafa bokk ci yow mu ne woon sàcc nag bu dëkkeek yow day jafe lool nga mën a mucc ci ay mbiram ndax tëj buntu teewu koo jël li fi nekk ndax ci biir kër gi la dëkk yooyu nag dafay jafe nga mën a xam naka ngay jaaree ba mën a rëcc ci moom waaw ba mën a rëcc ci moom te moom bakkan moom imaamul Ghazali nee na moo gën a garaaw gën a mën a lor seytaane waaw gën a mën a lor seytaane loolu la sëñ Abbas doon wax ca wala falam ba ne seytaane noon bu mag la waaye daal bakkan moo raw te yéesi mbir te ay pexeem sakkan mooy jaaru xaay bu mooy lu gët seytaane jaar la maanaam dëkkandoo la ci nit waaye dafa aay ci moom waaw seytaane miy ñëw ci yow sax bakkan a koy indi waaw mooy lugat seytaane waaw mooy yàlla gu sax dàkk nag bakkan rek ko mën a def waaw mooy lu yàlla buur bi te mooy gi mu lay mooy da lay xiir mooy xiirtaane daf lay xiir ci def lu bon nga sax ca waaw moo tax mutasawwifa yi dañuy wax ne su fekkee nit ki am na bàkkaar bu mu mënta bàyyi boo xam ne daf cee kolewu loolu dootul seytaane da seytaane loo def baax na du la xiir ci benn mbir téele ca loolu bakkan rek koy def mooy xiirtaane imaam Ghazali waxoon la ne nag maanaam kooku nu ñuy mën a muccee ci moom dafay jafe ndax ay mbiram dafa jafe mëneesu koo faj ci benn bés ndax moom ni mu nekkee li lay lor noonu la nekkee li la mën a jariñ moom bakkan du caagee ne rek lu bon la loo xam ne da nga koy jël noonu rek daat koy sànni wala da nga koy rey wala da nga koy daw wala déedéet dafa am neneen nooy jëflante moom ndax moom aw fas la
fas wi la war a yóbbu fa nga jëm moyen la tamit outil la boo xam ne da nga koy yow yaa koy jéem a jëfandikoo yóbbu ko fa nga bëgg yow waaw du noon boo xam ne mën ngaa mucc ci moom déedéet da ngay fexe kay noon bi nga jéem koo tàggat ba mbuyu say wax yow waaw ba mbuyu say wax loolu mooy waxu Muhammadul Busayri ba ca Burda wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi waaw loolu mooy mbir mi maanaam wala wa in tuftimhu yanfatimi maanaam moom moo xale yem rek moom boo wéyee ci li ko neex day continuer rek affaire bi di ko neex mu tàmm ko te dootu ko bàyyi waaye nag boo dogoo ne da nga koy feral nag fer daati jot nag dana metti lool waaye noonu la mbir yi di mujje noonu la mbir yi di mujje gawar goo xam ne nag dafay màmm pour nga mën koo téye ba mën koo kii kooku nax-naxal da cay am yoon moo tax mu waxoon ne te foofu lañ jeexale woon nafsu maanaam bakkanu doomu aadama ni ñu koy toroxalee ba mën a damm li nga xam ne mooy bànneexam ndax maanaam li nga xam ne mooy bakkan lii uteem li nga xam ne ci lay liggéeyee mooy bànneex xëy na bu temps bi yaatu woon danañ mën a indi li nga xam ne moom lañuy tuddee al mamlakatul insaniya te sëñ Abbas waxoon na ko ca wolofalam boobu tamit diggante bakkan ak seytaane seen xeex ba ak bi xel ñëwee ak bànneex ku nekk ban équipe nga far léegi xeex bi nan la demee ak naka la mujjee est am na beneen round beneen xeex bu ci amaat te loolu lépp ci biir doomu aadama lay amee diggante bakkan lay doon ak bànneex ak seytaane ak xel ak ruu ak xëy na mbir yu baree bari mën naa am du fi xaj wala boog xëy na ci yeneen jamono ci kanam balaa ñuy jeexal fii ñu taxaw mu ne bakkan boobu pour nga mën koo toroxal ba mën a damm bànneexam loolu mënoo koo am lu dul ci ñetti mbir loolu ñetti mbir la nee na boroom xam-xami tasawuf fii loolu la ñu wax ñetti mbir yi la ci jiitu moom mooy manu shahawaat moo di ne da nga koy tere bànneex yi da nga koy tere bànneex yi mu ne bépp gawar goo xam ne da nga mu loof wala mu ak xadaram da ngay wàññi ngooñ mi ngi koy jox boo wàññee ngooñ mi ngi koy jox rek ci saasi moom ay dooleem dana wàññeeku wala ni mu amee woon xatar ak mën a màmm ak du nangu léegi loolu dana koy tàmbale nangu ndax amatul doole ju bari ñaareelu mbir mi mooy nga koy yan lu diis ci ay jaamu yàlla moom bakkan ndax mbaam su fekkee ne dafay te du nangu boo diisalee ci moom la nga koy sëf ba pare wàññi ci ngooñ mi nga ko doon jox dana mën a wuyu ci say waaw wala boog dana la nangul ñetteelu mbir ba mooy ngay sukkandiku ci yàlla ak di toroxlu ci moom ngir mu dimbali la ci bakkan ndax bakkan tamit nit mënul ñëw góorgóorlu rek affaire bi daati kii de mu ne lool la yonent yàlla yusufa doon wax ne inna nafsa wala moom la yàlla doon wax ci xisab yusufa ba inna nafsa la amaaratum bi suu'i illa ma rahima rabbi maanaam bakkan de moom lu mën a digle safaan la maanaam foo ko fekk day digle safaan lu dul ku yàlla yërëm nag mooy ki nga xam ne bakkanam du ko digal safaan ndax bakkan moom ay bakkan yu bari la am na nafsul mutmainna nafsul radiya nafsul lawaama nafsul nangam yàlla bu la amee ci yow yërmaane nag yërmaaneem bu ko dottee sa kaw nag di nga yéeg jógee ci mu lay digal safaan dem ci mu nekk loo xam ne day bégloo yàlla day bég ci boppam itam soo continuer ñett yooyu mu la wax nag di ñaan yàlla mu musal la ci ak mu dimbal la ci ak ngay fexe di ko yan lu diis ci ay jaamu yàlla ci ay nawaafil ci ay zikkar ci ay julli juróom ak yu mel noonu ba pare bànneex bi mu bëgg nga koy wàññi su ko defee daanaka yàlla dana la mën a jàppandalal bi iznillahi taala nga mën a moom bakkan nag te boo ko moomee ci nga koy mën a digal wala boo mën a téye ngalaab gi nga xam ne foo xëcc rek fa lay jëm ci foofu
ci foofu al imam al Ghazali di waxee ci wàllu bakkan nag mu dugal fa li nga xam ne moom mooy at taqwa te mooy ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy li nga xam ne moo lay may ngay mën a sàlloo di def lu baax di la may itam ngay daw safaan ngay daw safaan loolu mooy at taqwa moom la sëñ Abbas doon wax ca kifaayatu tullaab ba tafsiruna taqwa ijtinaabu ma naha ma amtisaali amrihi yaadan nuha maanaam ni ñuy firee ragal yàlla mooy ngay daw yàlla ngay daw la yàlla tere ak di def la mu digle waaw ngay daw li yàlla tere di def li mu digle loolu mooy taqwa loolu la boroom xam-xam yi wax noonu ko si Abbas waxee nag ci kii boo demee ci yeneeni sëriñ noonu lañ koy tafsiree ci seeni téere xëy na nit lim gën a mokkal rek loolu lay indi pour mu jege mu ne nag ragal yàlla googu nag xamal ne ndàmb la joo xam ne ju cher a cher waaye boo fexee ba am ko nag jàppal ne da nga ca fekk mbuus la moo xam ne da nga ca fekk lépp luy wurus bu cher lépp luy xéewal gu bari lépp luy wërsëg wu tedd lépp luy ay ngañaay lépp luy ak koom lépp luy ak nguur da nga ko fekk ci biir ragal yàlla googu boo fexee ba am ko waaw yiwi àdduna ak àllaaxira ñi ngi ko dajale def ko ci biir ak taqwa kon taqwa lu rëy rëy la boo seetloo ci alquran ni ko alquran di traité ak nim ciy diggee aw yiw ak nim ciy gàllee ak texe da nga gis ne kon moom mooy lépp moom ragal yàlla li tax mu indi ko fii nag moo dina ragal yàlla googu moom moo lay may nga mën a mucc ci bakkan de mooy li la mën a rëccal mu ne nag laata ma lay wax loola dinaa la limal fukki mbir ak ñaar yoo xam ne mi ngi ci biir ragal yàlla te yàlla gàll na ko ci lan gàll na ko ci ragal yàlla ak ña ko am la ca njëkk mooy tagg wum leen tagg mooy yàlla wax na ci alxuraan ne wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al umur maanaam ragal yàlla daal yàlla tagg na ko ci laaya jooju ne bokk na ci mbir yu rëy yi moom ragal yàlla waaye timit yàlla wax na ne yàlla dig na ki ko ragal ne moom dafay nekk ci sécurité ci bépp noonu wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a waaw képp koo xam ne da ngay ragal yàlla dara mënul ci yow dara yàlla dig na ki ko ragal tamit ne moom yàlla moo koy kàttanal moo koy dimbali inna allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muhsinun ak la mu wax ne waalamu anna allaha maa almuttaqin yooyu yëpp kon ñettangoog ñeenteel ba moo di ne dig na ki ragal yàlla ne dana ko génne ci xat-xat yi te dana ko jox wërsëg wu leew wu dagan mooy la mu wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib waaw yàlla tamit dig na ne képp ku ragal yàlla say jëf yàlla dana ko yéwénal baaxal ko wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum amalakum maanaam seen jëf yëpp li juróom-benneel ba mooy yàlla dig na ki ragal yàlla ne dana far ay bàkkaaram yëpp mooy yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum zunubakum yàlla tamit dig na ca juróom-ñaareel ba ne bëgg na ki ragal yàlla inna allaha maa al muttaqin yàlla dig na ne tamit ne moom ñi muy nangul mooy ñi ragal yàlla te mooy innama yataqabbalu llahu min al muttaqin yàlla dig na ne dana leen teral dana leen aj ca kaw inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a ragal moo nekk ci kaw moo gën a tedd yàlla digal na leen ne bu ñuy faatu dana leen bégal mbégtem faatu mbégte mu ñuy faatu ca lañ nar a jëm ca ëllëg alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunia
juróom benneel bi mooy danañ mucc ci safara summa najji alladina taqaw ak wasayu jannabuha al atqa juróom ñaareel bi mooy danañ sax ca aljana uiddat lil muttaqin loolu mooy fukk ak ñaar yi nga xam ne yàlla gàll na ko ci ragal yàlla léegi nag al imaamul Ghazali ci biir téere bi maanaam kii na fa lu bare bare bari ci wàllu at taqwa ak mooy lan ak yan manazil la am ak yan maratib ak ci alquran nan lañ koy firee yooyu nag incha allahu moom la ñuy def ci njàngat bii di ñëw incha allah ñuy jégalu ñëpp di baalu ñëpp ak salaamaaleykum wa rahmatullah